Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ma day laaj nag giñ ci lu dul yàlla subhanahu wa taala comme maa ngi wàcc barkeb diw wala maa ngi wàcc nangam loolu dañuy wax ne day tere ndax yonent bi saa su moo waxoon ne man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw li yasmut képp kuy giñ ci yéen na nga giñ ci yàlla wala nga bàyyi kuy giñ na nga giñ ci yàlla wala nga bàyyi kon barkeb diw wala nangam loolu dañ koy tere aggul nag ci dayo bokkaale ci ne ko ñenn ñi jàppe mbaa bu ne bokkaale ak shirkun asxar la maanaam du bokkaale daal lu dul ne kii giñ daa giñ ne la muy giñ muttasif bi sifaatil uluhiyati war rububiyya wala boog bi sifaatil rububiyya képp wala bi sifaatil uluhiyya képp maanaam ki jàpp ne li muy giñee daa woddoo dara ci yàlla moo tax mu giñe ko kooku bu waa kaafirun billahi ku génn ci diine yi lañ koy jàpp ne billahi taala waaye bu dee koo xam ne nag dafa tàmmul ñe di ko giñ di faral di giñee nit ak yooyu nga jublu ca dara sax laa ma ko tàmmul mënu koo bàyyi waaye jublu ca dara loolu dara dewu ci insha Allah taala amma ki ko xam ba noppi kooku la ñu am maanaam yaa ngi def xaram ndax ñu tam da koo tere fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amri yàlla ñoo ne nañu moytu lool di juyoo yonent bi ci ndigalam te bokk na ay ndigalam ci xadis bi wér man kaana xaalifan falaa yaxlifu illa billah aw li yasmut wala man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw li yasmut yëpp ay xadis la waaw kon daal fekkee daal li ngay giñee xam nga ne du yàlla jëppoo ko yàlla boobaa bu fekkee ngiñ li da nga koo tàmbali ko def waaye jubloo ko teyoo ko du bàkkaar fekkee yaa ko tey rek mooy nga yónni sansam ci lu mu santaane waaye amul fenn fu muy doone bokkaale yàlla lu dut ne li ngay giñee da ngaa jàpp ne yàlla la mbaam woddoo dara ci melo yàlla yi wala taala ahna bisawaab